nuy naa ñëpp fii laay tàmbale ngeen ci seen revue de presse teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan ma wax la li xew ci réew maskano sunu gaal gi yëgle kaay gi ne l'observateur waaw ni ma cey bile enseignant moom day ñaari guddi yu tar yu doy waar la dund ak ndaw si nga xamante ni day jaay boppam yëgle kaay gi ne ñaari guddi yee daal foo ko natt weesu na ko ci ak tara yëgle kaay gi ne moom enseignant bi nag la ko yéem te jaaxal ko moo di salaire am bi ni mëy salaire ba fu mu jaar laaj naa la ko ñu dem waaye yow ndax xam nga ni lu ëpp téeméeri nit laa la wax moom la ñu defeere ci jàmmaarloo yi nga xamante ni moo amoon ci diggante ndaw yeeg takk der yëgle kaay gi ne lu ëpp 100 manifestant yoo xamante ni des ñee la defeere yëgle kaay gi ne ma ay charge yu metti yool te diis yëgle kaay gi ne moom la ñu teg ci ndoddu ñaar fukk ak ñeent yi nga xamante ni la ñu ngoyee ca place de l'indépendance yëgle kaay gi dikkal na ma ci li nga xamante ni moom moo di jàppuk ndey ndaak suré gilee ak dellu parquet fukki femme ak juróom ya nga xamante ni ñoom ay bois sacré lees leen dippee observateur yëgle kaay ni ma nag kaay ma wax la nag dégâts yi dafa bëri ampleur bu ngand la yor laa la wax ndax ñi ci ñàkk seeni liggéey ci coow li bari na de ma ni banque yi station service yi teer yi Auchan yi oxo yàq gi daal tax nañu bare mënatunoo xëy la gëy waaw ma ni la kaay nag ma wax la sax li gën a metteeti nar a gën a tarati ci réew maskanu sunu gaal xam nga ni li des ci tabaski matul weer de waxal dëgg waaw matatu ko kay Ismaïla Sow mi nga xamante ni moom la ñu dénk lépp lu jëm ci wàllum conseil national de la mission des éleveurs du Sénégal ñoom ñi yëngatu ci wàllum jur gi yëgle kaay gi neema mooy wax de nee na amul benn sàmm ab éleveur bu nangoo indi yóbbu ay xar laa la wax ci ville bi lee maanaam ca Ndakaaru Njaay jël Jóob amul kenn ku nar a jël risque bu nu mel moom kay fi mu toll nii tembe yóbbu xar ci ville bi di Ndakaaru Njaay jël Jóob risque la ragal du ko def manifestation yi ndekete du ju réew maskanu sunu gaal gi rek ci mani ca bitim réew laa la wax gaa ñaa ngay manifesté wu tax consulat ya daal di tëj moo lu ci pexe Khalifa Ababacar Sall ca lii quotidien yëglekaay ni ma xam nga lan mooy ci sunu devoir fexe ba jubóole askanu réew mi jubóole sénégalais yi rek mooy li ñu war tribune yëglekaay samp laajam di laaj naan ndax njiitum réew mi président Macky Sall assuré na Serigne Mountakha Mbacké Al Bassir le temps mooy quotidien yëglekaay ni ma li ngi fi toll ni tembe li nga xamante ni mooy kump gi li ëlëm xelum gaañi moo ne ana lan la Serigne Mountakha Mbacké Al Bassir waxtaan ak njiitum réew mi président Macky Sall njort nañ ne waxtaan wa jàmm nga ca kaay moo wax la nag lii de day wone ni daanaka jàmm ñëw na le blocus du domicile de Sonko maanaam barrière ya nga xamante ni moom lañ fa defoon le temps mooy quotidien yëglekaay ni ma ca cité kër góor gi ca wetu kër Sonko mboole seen barrière yi yëkkati nañ ko ci joojo la jamono ana fan la ndongo yi féetee mani ministre de l'enseignement ne njàng mi moom dañ koy dooraat ci ni mu gën a gaawee revue de presse du jour ko xamle café balaa neex saf sap ak jar fuut for tàng jër libération yëglekaay ni ma kaay ñu dem ca ICAT waaw ca taaxum njàng mu kawe ma université Cheikh Anta Diop kaay moo wax la nag moom day wone nay blessiram fac lettre ak fac médecine archive yaa nga defub dóom fac science chapiteau moderne de 3000 places incendiées taales nanu ko ca CESTI au rez-de-chaussée du nouveau bâtiment wuy yaay ak case foyer ba des koo taal de moom it campus social mu ne ma nañ fa dem direction du kuddu bureau du DG bopp ACP des koo yàqte ba kenn mënu faa dugg moo man xuuma nan la ni jàngewaat fii campus pédagogique foofa nag moom lu ëpp fanweeri oto lanu fa yàq campus social lu mat juróom ñett minibus laa la wax yoo xamante ni ñoo doon yóbbu personnel bi ak ay wata yoo xamante ni des daa am borom taales nanu ko waaye nag kaay ma wax la ñi nga xamante ni dañoo jàppoon ni nag bourse yi nga xam ni moom la ndongo yi war a jot duñ ci jot kaay loolu ay rumeur la de dinañ leen tàmbalee fay seeni bourse ni ki àllarba bii nu jëm enquête yëgle kaay ni man tekkaaral gi nga xamante ni moom la dëkk gi tekkaaral calme bi mu am ni kat rafet nañu njortu ni jàmm mënees na cee jaare am ak visite bi nga xamante ni moom la njiitum réew mi président Macky Sall demoon seeti Serigne Mountakha Mbacké Al Bassir lu ci am ba des daal initiative bu pay ñiy dox ci jàmm laa la wax danoo bari loolu ci réew mi ginnaaw coow li le Thierno Omar Deme président mouvement religieux pour l'émergence Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar ne te Thiès info jàmm ji daal jàmm ji kilifay diine yee ko yor bu nu waxee rek addu jàmm am ci réew mi le moom day ne Sénégal dara da koo jigul lu dul jàmm day la ñu soxla waaye ginnaaw coow li ñiy jooy bari na de kaay ñu dem seeti béy di président du CNP moom itam day teg na bilan ginnaaw violation yu doy waar yeeg yàqate gi ci réew mi le nee na sunuy entreprise laa la wax ñàkk nañu ay milliards yu bare bari ci benn journée ca Mbour Ziguinchor mbir mi tàmbali waat naa dox waaye ndànk ralentir da ngay seet lii rek xoolal ca Abidjan Apix laa wax ma ngay séduire investisseurs yi surtout quotidien yëgle kaay ne ma 72 heures de manifestation ay milliards yu ñu ñàkk ci réew mi mu tàkk defub dóom Sénégal une économie en berne bés bi le jour yëgle kaay dikk ak ñun ci intermédiaire yi dox ci diggante njiitum réew mi ak Sonko xam nga lu mu xamle pourtant il se parle ñoo ngi wax ay démarches nga ci am de démarches yu kilifay diine yi ak société civile bi homme d'affaires yaa ngi wax keroog ba procès gi génneeg na nga ni ci jooju la jamono Idrissa Seck moom Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar taxaw surtout rek ci wàllum troisième mandat gi leen ni du bàyyi wax ji moom day ne njiitum réew président Macky Sall dafa war a leeral li nga xam ne moo di ay mébétam ay intention ci wàllum troisième mandat gi
waaye Yewwi Askan Wi ñoom taxaw surtout ci ni li daal seen xel du leen lu dul ñu woo ni mu ñëw envoyé fi commission d'enquête internationale fii ci réew askanu sunu gaal yor yëglekaay dikk ak ñun ci force occulte étrangère yi nga xamante ne ñu ngi bokkoon ci wàllu manifestation yi Seydi Gassama taxaw di laaj naan nañu police wax ana fan la nervi yi nekkoon ci seen wet jóge ñooñu ñan lañu yàlla coow li metti woon na libération yëglekaay ni ma ñeenti néew de la ñu yóbbu ca hôpital Dalal Jàmm ci àjjuma ji jey ñoom nee na urgence jël nañu lu tolloo ñaar fukki nit ak benn ci blessé ci jamono ji nga xamante ni ci la ñeenti néew yi ñëwee ci joojale jamono njiital gëm sa bopp ma ngay naqarlu dal waa Walf moom borom carte yu xonq yi ñu daw ca wéq jiital ga mu ni ñaar fukk ak ñetti gaynde fa séene nañ leen a xaar laa la wax fii ci Ndakaaru Njaay jal Jóob ci àllarba bi gilee ngir rek daje yi nga xamante ni moom la ñu am ak Bénin ak Brésil waaye yow xoolal ma ñaar ñi nga xamante ni ba ñu gëjee taq ngemb ak négé ni yàgg na lool yëgle kaay gi ni ma kooko Muudu Xarañ Lo lay wuyoo ak Ama Baldé fii toll ni tembe ci défi bu mag la ñu jàkkaar lool sëy laatir bu baaxee rek bësal ma clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel jàggeen jëf jërë ngeen jëf mbokk yi xarit ak dëkkandoo yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax jox leen seen wàcc waaye kontaane leen fu ngeen mën a nekk ci biir réew biti réew ak fu mën di doon fekk nañ leen fa ni leen jàpp loxo mbokk yi nag kon nag mi ngi noonu ñu daal leen di jaajëfal yéen ñëpp rek képp koo xamante ne rek yaa ngi nuy teewlu ak foo mën a ne ci biir réew biti réew ñu bégg la jox la sa wàcc waay wax ci kawtiif bi gis ngeen monsieur bi la nga xamante ne moom la def waaw nee ñu daal fanaanoo gi nga xamante ne moom la yokuma fanaanoo la ko ma cheq sax ca mbuur cay lii ñaari guddi yu mu nekk ak ndaw si nga xam ne day jaay boppam daal moom mitti na lool te tar te itam ab salaire am xamul fu mu jaar nee na may ni mentes waaw fu salaire ba jaar man nag de bu ngeen ma ko laajee man di ngeen maa yeb te man maa tooñ rek fu mu jaar moom lu mu ci fanaanoo sax ay noppi naa sax man ci sama yoon waaye kuy jaay boppam waaye baax na yow dem nga ba yàlla dimbali la ngay jàngale takkal boo amee benn bu doyul nga wut beneen takkal baax na ay yii nii du ay feebar ay dama feebar ak ay dama tayuma ko yii da déedéet yéen yi ak tayef la takkal yàlla dimbali ne la nga am ci loo yëngatu takkal xoolal koo xamante ni leer na la ni kii mën nga ko takk waaye nag nanu wax takk gi léegi dafa métti de ndax gaa ñi lan lay laaj premier cadeau boo wattuwut la nga jotal gëy sa géeru dund yëpp da nga ko joxe boo ci wëlbatikoo ñu lay laajaat ay reeri ki ak ay laaj waaye loolu yëpp gis nga lépp takk sax a gën am di def naka su dul noonu waaye yow maa la wax lii waaye yow bàyyi ma lii kat dafa yéeme te doy waar dama ni xaaral ma xel kafe gi nu naan ko te dem ba suba ak jàmm ak salaam tey la àllarba mu yéen tey la àllarba ay jamono de ci daana wax naan abal àllarbay kari kenn du ci sangook yooyook noonu moo ndax tey àllarbay kari la daanan ko xamle de connexion bi kay dikkaat na waaw wàcc nañ connexion bi jërëjëf Aboubacar Dabo maa ngi lay jaajëfal Pullo bi naa la bu baax a baax Papa Diop également mbaykan mankan ni ñuy jox ko wàcc waayam Laat Diop sama xarit la Lamine Ndiaye maa ngi laa bëgg bu baax a baax Aïssatou Dramé Binda Saax borom Maroc maa ngi lay nii bu baax a baax manit item waaw ma ne ko manit item waaw ñaw loo wax rek man item ay ca mi ngi noonu numéro téléphone bi ñu koy laajte 78 la 453 48 86 mooy numéro bi may defee publicité yi bàcc ma Samba maa ngi lay bëggee Kéba Dia yow itam bëgg naa la ab sa gi Amadou Dieng sama xarit la El Hadj Faye également Cheikh Wade maa ngi koy nii Modou Diagne itam maa ngi koy bëggee bu baax a baax Baye Modou Yadd Ali Ndiaye sama xarit la maa ngi koy bëggee bu baax a baax Dame Kunta bëggee naa ko Mamadou Diouf itam Seynabou Fall itam maa ngi koy nii bu baax a baax di nuyu Yankoba Baro maa ngi koy bigi bu baax a baax jox ko wàcc waayam kontaan ci ñëpp mbokk yi kon doxante dig daje de la waaw moo xam kay moom moo fi xew ba suba ak jàmm jërë ngeen jëf